allo man la Maurice maa la toppoon di laaj sa nëmba ngir bëggoon la seet fi mais sinon nice ça va gëj naa la teg ice wax ma foo ne ma fekk la fax ñu dund paradise non man aw ma temps yow amuloo nëb xanaa xaw ma kan moo la jox sama numéro mais tooñ na ma oo si naa yow itam man sonn naa sama xol bi nga kidnappé ni bandi ak commandant du nii ngeen yéen góor ñi li ngeen xas mat foog mu dagg non bu nga gisee noonu sax bul ma dagg seen làmmiñ ngeen yor del bu ngeen gis ba mu cëp jàppee ñu brochette yor seen fourchette fu leen neex cap bu bëgg yokk courant bi bu leen ko nangu ci lampe pétrole leen jëmee loolu nag mais waa aar lu ñu bokk jugle lampe pétrole delloo si maamaati maam yi loolu duñ ko nangu di yow mag yi xamoo leen ko maa waxam bokkoon nañu benn condamné di natt mu lekk condamné ba loolu secret bi dama koy wax parce que bi mu jàppee sama doom secret bu nekk wax na Changel. lu may changé. doo change position. man dama ko sax sa photo dama wax ko sama numéro. far naa bu yàgg. kon nan lay defaat nag. defal nu la neex. man ma ginnaaw ma xool. ginnaaw bi fourbiture ba tax. man boobu moytuwul dinaa dem Sen TV wala Zik FM. tax. parce que ñoo ci jàpp xam nga temps d'antenne télé. bilaay. temps d'antenne. ñu may la yëpp. buñ la ko fayee ko une minute bi mënoo ko fay. téléthon yëpp bilaay. Bougane Gueye Dany ñëw teg téléem. ñii taw ñii 1000 francs ñii tout taw comme ni ko xale di waxee taw tout taw 35. happiness. kontaan nañu tey mais Iran moo koy tëj. Me retan, wow. Wah, guys. Mak. Mana mau kasih apa? Ha. Me harus jut kese. waxal sa bopp ma ne waxal sa bopp yow waxal sa bopp ma ne waxal sa bopp yow ëpp lii ma ne raay sa biir ma ne raay sa biir yow raay sa biir yow de yow raay sa biir ma ne waxal sa bopp